asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen waa Touba Koungheul News noo ngi leen di nuyu baax di leen siyaare ci weeru koor bu mag wii nga xam ne ci lañ nekk di wax ne gëj na lañuy dégg gëj na lañuy gis mbaa yéen jàmm rek di ñaan ngeen gën a tasaare vidéo yi tey gën a laal semi tey gën a abonné tey ji nag bu bëggoon wax ci phénomène ci Mia Guissé nga xam ne kenn xamul saytaane yàlla la kenn xamul lu mu doon ay jamono yi ci gannaaw gis nañ mu def ay vidéo yu doy waar yu ñàkk teggin lool moom nag ci weeru koor wi moo fi ñëw di jël xasida Seex Ahmadu Bamba ne da koy jàng taawil lana umrana saxi lana balana wa hab lana wa tawfiq yàlla. Mia Guissé moom nga xam ne moo fi futteekoon ba set wecc mel ni ko neex tey ma fi gàddu xasida Sëñ Tuubaa ne da koy wéyantu loolu nag bëgguñu ko moom Mia si boppam bëgguñ mu jàng xasida Sëñ Tuubaa parce que moom ni mel yelloo tak jàng xasida Sëñ Tuubaa quoi moom na nekk ci lim nekk rek taawil lanaa boobu mu wax moom day nekk xasir lanaa ci moom fu mu waxee taawil lanaa day nekk xasir lanaa waaw moom bu ñaan yàlla gudd fan yàlla day gàtt fan kon na fi bàyyi xasida Sëñ Tuubaa dem ci la nekkoon loolu moo ko jig loolu moo ko jàpp kon na ca continuer te bàyyi ñu xasida Sëñ Tuubaa waaw Mia mi ngeen gisoon di ko xoolaat nii mooy Mia mi nga xam ne moo jaral bu ko ñëw di jàng xasida kon ñu bokk ci daan Mia mi ngeen gis mi ngal ci seeni xool na fa mel wëlbati ku ñëw bëgg na fii ne mooy jàng xasida Sëñ Tuubaa kon Mia mi ngeen gis noonu ci scène bi mi ngappi ak ngalañ moom moo nekk nii yooyu day jàng xasida ci weeru koor yi ne yooyu day tawilana umrana saylana badana wablana rushda tawfiq yalla ودابر كل تدير بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله sellal yooyu kon am na ñoo xam ne ci weeru koor yi ne dañuy jëm sellal waaw di julli di def lu baax waaye nag weeru koor dong la yem bu weeru koor jeexee ñoom tàggat nañ lu baax est-ce que noonu war a demee amul njëriñ bi ndax yàlla mi la digaloon julli ci weeru koor yi moo la ko digal bu dul weeru koor itam yow jigéen ji yàlla mi la digal sol lu jot ci weeru koor yi moo la ko digal bu dul weeru koor itam kon waroon nax sa bopp weeru koor ñëwee nga nax yàlla di nax sa bopp di selal di jéem a baax te weeru koor yi jàllee doo baax doo def lu baax fukki weer ak ñaar yëpp nga nekk ci la neex nekk ci ak mbon ba weeru koor jot nga ne da ngay sellal loolu nax sa bopp la kon ñu bàyyi xel ne yàlla suñu borom mi ñu digal ñu nekk ci lu baax digal jigéen mu muuru digal jigéen mu solo jot weer yëpp la ko digal weeru koor nag bu ñëwee dañ kaa gën a feddali ngir weer dafa tedd
waaye nag weer yëpp lañ ko digal weer yëpp kon duñ nekk di font nekk ci li ñuy neex ba weer ko jot ñu bëgg ne fii di jàng ay xasida moom na ko fi teg loolu nañ koy ñaan moom lu mën a def baax waaye xasida moom na ko romb ñu ngi lay nuyu baax di sàkk ngeen gën a abonné gën a laal like gi gën a saari vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu